nag maa ngi juddoo Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire. teewul tey maa ngi adopté wu fi Sénégal. donc mën naa ne xaw na maa yàgg ci réew mi donc li doomi réew yi am ci réew mi yëpp yàlla di suturaal na ma ba ma am naa ko. boo dem ci condition nga dem ci condition yi nga xam ne condition yi légal la boobaa doo am benn problème mais bu dul loolu da ngay am jafe-jafe waaw neex na nag neex na trop ku ne dëkk ba neexul da ngay wax lu la neex waaw dem bitim réew moom ku ne neexul da ngay wax lu la neex parce que ku fa dem moom yaa ngi tedd di yónnee parce que euro ak CFA bokkul. boo gisee immigré yi nag di dem immigré di dem di wuti xaalis bitim réew Sénégal moo metti Sénégal dafa metti la lool liggéey amu fi xale yaa ngi taxawaalu amuñu lu ñu def moo tax ñu dem di immigré di jéem a dimbali seen i mbokk waaw loolu moo waral immigré bi. yow si sa ndaw est-ce que amoon nga intention pour tukki. waaw commencement bi nag nekkul woon sama xel bi gars yi di jël booy di jël gaal gi di dem boobu maa ngi woon ak yaay joo xamante ni ku ma gërëm la mu yoroon ak samay mag yoo xam yor yu jaar yoon mais dem ba dooleem xaw a wàññeeku nag ci la sama xel nekk ci bëgg génn dëkk parce que boobu dimanche que maa ngi doon liggéey mais léegi liggéey bi daa dem ba benn moment neexatul macha allah tey sa émission bi mi ngi tudd retour des migrants waaye retour des migrants ku ko wax immigration yow bi nga nekkee Côte d'Ivoire loo fa jot a dund. waaw Côte d'Ivoire nag bi ma fay jógee maa ngi nekk tout tànk nag. li may fàttaliku taxu ko bari noonu parce que maa ngi nekk xale. mais li ëpp ci li may fàttaliku ci sama parcours maa ngi ko defee Mali. waaw Mali mais amul leen loo xam ne mën nga ko wax si Côte d'Ivoire koo xam ne dafa nekk fii bëgg a dem Côte d'Ivoire. si. waaw am na as tuut su ma si xam. waaw léegi parce que bu dul dara samay famille ñoo ngi foofu. waaw fan ngeen nekk si Côte d'Ivoire ak loo ñu mën a wax si Côte d'Ivoire. waaw Côte d'Ivoire man maa ngi juddoo Boaké. xam naa Boaké. macha allah donc samay mbokk yu bëree bëri ñoo nga fa. samay nijaay samay maam sama sœur sax ma nga fa sëy actuellement nii. donc li may mën a wax ci lu jëm ci wàllu tukki bi nag pour jeunes yi nekk fii bëgg a dem Côte d'Ivoire. waaw ok waaw. bon du lu yomb nag du lu yomb quoi. vraiment tukki baax na bu dul dara boo ci ameewul mën nga ci xamee. waaye Côte d'Ivoire tey mën nañ ne boo fa naree dem naan da ngay wuti. boo fa amul yenn link yi daanaka nga toog fii. moo ko gën jaayante moo koy gën. parce que coono bi ngay daj amaana boo ko jaayantee fii nii la nga doon wuti Côte d'Ivoire mën nga ko fi amee. waaw bien vrai que ne man maa ngi fii waaye indiwuma fi sama bopp. ay situation la rek ba ma ñëw Sénégal. mais léegi yow Côte d'Ivoire lan moo fa gën a dox ban business moo fa gën a dox si sa xalaat daal. waaw Côte d'Ivoire nag bon bëri na ay jàppal baay. Commerce bi dox na fa. waaw commerce bi bokk na ci li nga xamante bis ni moom laa gën a jàpp ne bokk na ci li fa gën a dox. waaw ak mbay mi aussi. waaw commerce bi daal moo ko gën a yan façon dañu jaay. bon man xam nga ñun ay koroboro lañu. waaw suñu dem si jaayum tànganaar la ñu xamee. tànganaar donc vraiment samay bokk. tànganaar ko xamul mooy mayga. voilà mu ngi noonu. waaw donc loolu daal moom mooy suñu domaine quoi. ñu bëggoon a xam yow est-ce que mus nga def intention sa xel ni da ngay tukki si sa ndaw. waaw loolu nag vraiment yàgg naa koo bëgg nag. waaw loolu moom bokkoon na ci suma bébét daal yàgg naa koo bëgg ba tey it maa ngi koy bëgg waaw. mosoo si dox benn jéego boo xam ni da nga war a dem daal. kay ndax mosa ay jamono nag bëggoon naa def comme ça li ñuy wax immigration clandestin. waaw kooku moom mosoon naa koo bëgg a def. waaw. waaye nag dama dem ba ci biir retiré wu bàyyi. waaw lan moo tax nga retiré wu. waaw li tax ma retiré wu mooy clandestin li ci nekk danger bi ci nekk dafa bari yoon wi sori na métti na jaar bi métti na te bii gañ la bii perte la waaw boo jàllee boo àggee da nga am ay coono da nga am ay feebar yu bàyyi yoo xam ne nekk sa yaram. dara jaral ci àdduna ngay jël gaal mi naan yaa ngi tukki loolu moom baaxul waaw
loo sonn dajaleel nga dajale jaarale ko ci yoon tukki ci jàmm am këyit yi normal man daal loolu laay conseillé nit ki waaw loolu moo valable nga dem nekk ci condition yi nga xam ne doo fa am benn problème waaw loolu dara gënu ko moo dem mu gën nga nekk ci réewu jàmbur di daw di dàqantit police yi ñi lay jàpp di la delloo si waat loolu gàcce la. waaye bu ñu sañoon Sénégal gi duñu gën dem fenn fi ñuy toog suñu borom defal fi ay xéwal la ñuy liggéey ñu am fi li ñu bëgg loolu mooy affaire bi. nag ñu ngi ñaan yàlla nag yàlla na yàlla supp jamono daal ba suñu borom defal ñu xéwal ci réew mi nga xam ne fu leen juddoo dëkk fi defal ñu fi ay xéwal benn xale bañ a demati fenn waaw toog fii ñu liggéey waaw état bi jàppale xale yi liggéey waaw boo gisee ñu secrétaire yi daw li lépp ñàkk liggéey dong la dëkk bee métti waaw donc ñu ngi ñaanal yàlla suñu borom daal sipp jamono ñëpp am lu bëgg fii xale yi dem émigré ñu bañ a demati toog fii liggéey yàlla doon xéwal. waaw mais nag Côte d'Ivoire réalité Côte d'Ivoire ak Sénégal amul différence. réalité yi am na différence waaye ba tey bokkul xam nga Côte d'Ivoire ak Sénégal bokkul. Côte d'Ivoire dafa bëri ay ethnie dafa bëri ay xeet. looloo waral foo dem français lañ fay làkk. parce que xeet yaa bëri de trop. mën nañ ne amul langue nationale français bi mooy seen langue nationale. donc booy dox ci administration beeg yooyu foog ngay làkk français. teewul xeet yi ku ci nekk ñoom ñuy làkk seen xeet seen biir. après boo génnee ci mbedd mi nga làkk nasaraan mais seen biir xeet yi comme xeet yi dañoo bari ku ci nekk boo delloo ci say xeet seen làkk ngeen làkk ko ci seen biir waaw looloo problème Sénégal ak Côte d'Ivoire quoi. loolay problème Sénégal bi ndax bari na ay sénégalais yu fa nekk sax. waaw trop sénégalais yaa ngi fa am bagaay. sénégalais yaa ngi fa am bagaay sénégalais yaa ngi fa di fa daan seen doole quoi ndax boo xoolee sa moom Afrique de l'Ouest la nekk South Africa. c'est ça waaw South Africa la nekk noonu la demee. kon nag kon ñi nekk Côte d'Ivoire ñu ngi leen di siyaar xam naa bari nañ fa ay soppe ak ñi nekk si diaspora bi télé bi mi ngi Argentine ñu ma leen di représenté au niveau Sénégal muy Big Deal in the House. as daal moo la koy may nga tukki looloo tax nag xale yi jël gaal gi di tukki te loolu di yoon di jaay sa bakkan ci àll bi loolu moom dara jaru ko mais xam nga moom mais bu ñu ko yombalaloon moom dina baax xam nga ñun bu ñu ko yombaloon dina gën a tëw féexe maanaam dina tax xale yi sax kon ku bëgg a dem waaw waaye nag boo xoolee dañ leen ko jafeleel tey ji ambassade bala nga fa am accès wala rendez-vous sax rek lu jafe lay doon xam nga da ngay am say papier yëpp yu valable am na ñoom dañuy am xaalis ba pare di ko jox ay nit ñu leen di nax tamit loolu tamit doy na waar ñoo xam dañ naa ne dañ lay yóbbu Europe te xamuñu yoon bi ñu lay yóbbu. waaw mais nag lépp nag ci nit ki la nit ki tamit da ngay yeewu koo jëflanteel da nga koy xam. ngeen tënk. moo tax ñu bàyyi xool nag beneen yoon nag boo xam te ni moo gën a légal moo gën a wóor moo gën a jaar si yoon waaw yoon woo daal ci leen nekk daal. mais bi ngeen ko defee seen xel pour dem am nga ñoo si jéemoon a ànd ak même xalaat. bari na parce que boobu. ñooñu ñu ngi ñooñu. am na ñoo xam ne dem nañu am na ñoo xam ne dee nañ ci yoon bi. waaw fan lañ dëkk fii Thiès. Thiès lañ dëkk parce que boobu nekk bu moon taxi bi sax parce que boobu léegi mu taximan la mais boobu maa ngi woon ci marché bi. doon jaay foofu ay fëgg jaay affaire yooyu. léegi nag amoon suñu benn waay bu ñëwoon foofu bindu affaire yi wax daañu ko bëgg a dem. parce que waa ci gaal yi départ bi nekkoon Kayar. man boobu bokk na ci ñu bindu am ñu bindu woon ñu bari am ñoo xam ne dem nañu am ñoo xam ne dañoo leen lekk seen xaalis te demuñu waaw mais ñi dem moom am ñoo xam ne dem nañu am ñoo xam ne ci yoon lañ des am ñoo xam ne kenn déggu seen i mbir sax fenn moom waaw. waaw mais Sénégal boo tukkiwul rek. waaw dañ naa la doo tekki. waaw léegi xalaat boobu lu tax ñu koy. non boo tukkiwul doo tekki loolu moo waral loolu. parce que Sénégal bu amul liggéey. kan di ko dem fenn. kon fii la ñuy toog. mais Sénégal amul liggéey wala ndaw ñi ñoo nangul liggéey. amul liggéey ndaw yi nangu ñoo liggéey mais dafa amul dara lu xale yi liggéey. amu fi ndaw yi nangu ñoo liggéey mais amuñu lu liggéey. donc léegi il faut ñu jaayante pour dem voyage dem. mais léegi ñuy dem di jël gaal gi wala ñuy jaayante pour que loo xalaatee ak ñoom. loolu kay métti na trop parce que danger la xam nga jël gaal dem ci ndox mi nga xam ne géej gi kenn xam ñëpp xam na nu mu demee. gaal gi mën naa lab xale yi mën na ci géej gi li ciy dee par année kenn xamul lu mu toll mais loolu lu ko waral ñàkk liggéey léegi nag xale yi dañuy volontaire sans gagne sans perte waaw loolu moo waral ñuy dem di liggéey. yaa ngi fi ku ci muus nag di nga def loolu. waaw ku ci muus. di nga investir sa dëkk ngir ëllëg moo tax. pour nga ëllëg say doom. mais foo fa nekkee ngir foo pour topp lu bon moom dara doo ko investir. dëgg la waaw mais bari na ñu nekk bitim réew.
ñoo ngi investir fii parce que seen njaboot seen parents ñëpp a ngi fii ci dëkk bi waaw kuy liggéey moom da ngay liggéey ngir sa réew boo investir wul fii ëllëg boo génnee àdduna sa alal bi yëpp da nga koy perte. na xew tax mu demee noonu amaana développement bee ko laaj rek bëgg na noo demal seen bopp te xam nga Afrique fii demal sa bopp du yomb mais teewul dañoo jël seen loxo dugalante ko yeneen réew yoo xamante bi si ni amaana jàpp nañ ne fii léegi ci kanam mën nañ gis li nga xamante bi si ni moom lañ tuddee développement waaw comme jafe-jafe yi ñu jot a topp ci suñu digganteeg nasaraan si bu wàññeeku bu jeexul tamit na wàññeeku lu bari. man mun naa ne loolu lañ si kon léegi maanaam France génne na loxo Mali daal la. Mali waaw maliens yi français yi dañoo wiccax seen loxo ci Mali. te loolu maliens yi ñoo ko fipp xeex ko waaw xeex ko ba loolu am. waaw tey ñu ngi ànd ak. Russie seen base yëpp nekk dara nekkul. waaw non non instant bi kay ñoom ak waa Russie. su ma juumalee. ñoo nekk. déw guti liggéey. waaye bu fa amoon. kon kenn du dem fenn. waaw léegi njàng mi comme xale yi dañuy jàng ba am benn diplôme bi doo am ful la jël léegi yow loolu si ban problème lañ am. si état loolu moom problème état la rek. état moo war a góorgóorlu. jéem a jàppale xale yi ku ci am diplôme mu wut fu mu la mën a dugal. waaw ba nga bañ a boo dee am sax weer dara di ci faj say soxla ak say di ci dimbali say waajur baax na moo gën mais jàng ba pare am sa diplôme amoo liggéey xam nga loolu tamit dafa metti boo ko defee dañuy dugg ci am na ñoo xam ne bul ante am diplôme di jaay ñii dem ci boutique yi ñii dem faneen ak faneen te yor sa diplôme la ko waral ñàkk liggéey lépp dëkk bi métti bi rek a ko waral. moom moo ko waral. waaw problème la. dëgg la kay. waaw pour nga am visa fu ne di nga fa dugg pour nga am ko problème la. au moins nga am branlon. pour ñu mun a jàppale pour nga mun a tukki. boo amul branlon fu munti jaar pour nga tukki problème lay nekk. yow bi ngay gën a nekk xale est-ce que defoon nga sa xel ni da ngay tukki. waaw foogoon naa ko parce que jamono yooyu parce que sunu papa yi génération boobu paa yi moom ay jàmbaar lañu woon. liggéeykat lañu woon lépp daan na tegu ci yoon. mais jamono dafa dem ba avancé loo gis nag yokkute da ciy baax. dëkk bi doy na waar bari nañ comme heure bi waroon nañu weesu foofu sax ku bëgg a tukki. ci changé ko lañ bëgg a jëm. mais bi may mujj jot ci xibaar yi yees ci côté yooyu noonu. jotaguñ cee àgg mais bokk na ci li ñu doon waxtaane. bokk waaw. kon yàlla na fa jàmm xew. amiin Mali ak Sénégal benn la. benn bopp la te kenn mënu koo xar ñaar. nee na li leen xaajale mooy étoile bi rek. waaw étoile bi benn la ñoo bokk maam. kon yàlla na fa jàmm sax. Afrique yi yëpp yàlla na fa jàmm sax. àdduna bi yëpp yàlla na fa jàmm sax. yow kay mën naa yow migrant nga. waaw émigré nga sax. ndax ku jigee si dëkk si sous région bi. mu mel ni Mali Côte d'Ivoire ñëw Sénégal. waaw. léegi li tax ñiy tukki. waaw duñu bëgg ñi di leen fekk ji suñu waxee ñu naan dëkk ba neexul. waaw ñooñu tamit ku tukki xam nga ñuy tukki tamit bon am na problème boo xam ne ñoom dina la wax réellement li ci nekk ndax moom boo ko see dem bu yàlla dimbalee moom mën ngaa tekki boo ko see dem ba àgg moom ba am ay këyit ba da ngay moom bu yàlla dimbalee yàqoo moom mën ngaa tekki moom fii nga jógee da nga ko defar da nga defar sa avenir loo bëgg da nga ko def bu soobee yàlla waaw ñi nga xam ne dañ faa nekk nag bañ ñu tukki xëy na loolu mooy seen vision mais ñun xam nañu xam na ne boo jógee fii tukki yàlla dimbalee nga àgg bu la yàlla dimbalee mën ngaa tekki moom ba faaw mën ngaa tekki ba faaw moom bu soob yàlla. voilà dugal suñu publicité bi si les boutiques nekk fële sa Argentine. di ko jox As boo xam ne mooy seen directeur général seen image nekk fii si Thiès. après di ko may soxna Saybata moom seen Abdoulaye Yakhine di xalifaam di ko jox képp koo xam ne yaa ngi seetaan tey nag bi jëlee sa xaaw sa retour des migrants tey danoo nekkoon si Thiès di doxantu waxtaan ak askan bi. dañoo ñëw doon fekki Modou mais tey dañuy fekk si maam Sénégal lambda yi nekk si taqale yi di dóor waar ndax moom mi Jakarta la yor di si wut ay dépense am dépense yi ngay wut si Jakarta yi ba xam yaa ngi si gis sa bopp ak lu tax mënoo woon jàpp leneen lu dul. dafa am problème mais yàlla baax na yàlla mun na def mu ubbiwaat waaw mu démarré waat boobu ba léegi nag sañu maa toog parce que maa ngeen njaboot waaw maa ngeen njaboot vraiment kon Jakarta bi foog ma ciy daw dépense waaw maa ciy gis sama bopp nag du ma ne aw ma ci dara bu ma ci amuloon dara du ma ko dawal dinaa teel a yeewu ak samay abonnement daw ci lu ma waroon a daw ma daw ci di ci lijjanti sama problème dëkk bi nag moom moo doy waar moo gën toog di fréquenté di déglu sa yoon nekkul wala ngay jëlee fu jàmbur ak yooyu amul benn solo waaw dëkk bi moo métti nag waaw dëkk bi métti na trop trop. waaw am ñoo xam ne moom si yoonu lan dee moom. am ñoo xam ne nii gars yi dina jël seen xaalis lekk ko daal di bàyyi leen ñu nekkaat ci leen daal noonu la man moo taxoon sax ma gën a bàyyi parce que wóorul bala ngaa yéeg da ngay joxe sa xaalis
comprendre nga léegi nag foofu nag mën nga perte sa xaalis ba noppi te doo dem wala boo demee it gars yi mën la wër lool jëkki-jëkki teere feneen xam nga en tout cas géej gi daal wóorul waaw loolu daal laa ci gënoon a kii moo tax ma gën a mais am na ñu si dee daal. waaw non am ñu si dee moom ñu bari moom vraiment am ñu si dee ñu bari am ñoo xam ñu bari dee nañu waaw parce que ci am na ko xam si nii moom dafa maa woo na ma wax na ma ni moom àgg na mais dañuy dem ci yoon wi rek am na si ñoo xam ne ñu bari ci biir ci biir gaal gi la ñuy dee mais da leen sànni ci ndox mi wax ma loolu te ñooñu xam naa leen ñoo bokkoon nekk waaw parce que dañuy ba instant géej gi ak signé lu leer waaw mais bul jékki-jékki rek nit ñëw wax la nga gëm nga yëkkati sa xaalis jox ko boobaa nag yow yaa ko def sa bopp yoon am na waxa leen nit ki ngeen teg ko fu yoon am ay seede am lépp dëgg la kay moo gën fekk nga xam ko boo ko xamul nag jëflante ak moom yow da nga sànni sa xaalis dëgg la waa dëgg voilà loolu moom ànduma ci da moom ngaa sànni sa xaalis tekki ba faw comme lan la tekk ba faaw mooy maanaam yow boo demee da nga defar sa avenir parce que Sénégal gii nga jógee xam nga li nga fi bàyyi kon boo demee yow da nga bàyyi xel Sénégal dafa metti boo amul woon kër da nga fexee am kër ak oto ak leneen waaw lépp loo ci amul rek da nga fexee am loolu affaire bi. waaw léegi fee nga tekki fële te la nga def ba tekki fële boo ko defee fii est-ce que doo tekki ah kay mais li ngay mën a def fii ba tekki amu fi yow daal fii amul dara daal loolu fii daal dafa ay taxale moo fi am da taxale rek a fi am waaw ay taxale daal moo am Sénégal. waaw du ma ko digal kenn nag dëgg la waaw léegi yow tukkat yi njëkk yi ak léegi maanaam sànq yaa ngi naa am na différence bu rëy est-ce que tukkat yi ñu ngi investir seen dëkk am nga ñoo ci xam ñoo xam ñu ngi investir seen dëkk bari na ñu ma ci xam bari na nag ñu ne bitim réew ñi nga xam ne ñoo ngi investir fii bari na trop parce que seen parents yaa ngi fi seen jabar yaa ngi fi seen doom ci xale ci jeunes yi taqale rek boo taqalee am dara dimbali sa waajur bon sinon moom daal loolu daal def moo fi dem. est-ce que mos nga gis koo xam dafa tukki woon ñëw indaalewul dara ba pare mu ñëw nekk si jafe-jafe ju metti am na loolu am na parce que loolu yëpp day am parce que boo tukkee yàlla nag moo joxe wërsëg bon fa nga dem mën naa am bon yàlla dafa fa sa wërsëg nga mujj am fa problème sax ba dana lay mujj paasal wala ñu jëm la xam lu nga waxee sax paasal la andi fii doo yor dara ñi nga fa bàyyi woon ñoo lay tane loolu yëpp am na fi du fi jeex am na fi. gis nga ko. gis naa ko man. yoo xam nu muy dundee jamono ji. tekku leen dem ba léegi ñu ngi fi di. mais lu muy dundee kooku lu muy dundee moom lan lay def. moom lu muy dundee waaw xanaa jéem a gëm yàlla rek. waaw gëm yàlla rek xam ne yàlla moo dogal li moo yàlla dogal loolu. dem na ba ñëw. amul dara yàlla ko dogal. waaw bi nga waxee loolu ñu doon laajte moodu yi njëkk yi ak léegi yow lan mooy seen différence. waaw ute na moodu yi njëkk yi ak léegi moom wute na. waaw parce que am naa ay frères yi nga xam ne ñoo ngi fa mais mun naa ñu ay mun parce que seen jàng moo leen fa yóbbu. te am nañ kayit ñoo ngi liggéey nice amuñu benn problème seen njaboot ñoo ngi fa. mais moodu yi ni ñu fa daj moom duñ ko wax kenn métti na nag. am nañu fa seen affaire baax am na ñi nga xam ne tamit sonn nañ fa am na ñi nga xam ne amuñu kayit. xam nga dañuy dàkkante police yi pour ñu jaay problème la dañuy lal di dàkkante loolu moom métti na. maaka ne dañoo jël seen yoonu bopp. mais teewul li nga xamante bi si nii mooy seen cosaan seen culture taxul ñu bàyyi ko. xam nga loolu yëpp boo xoolee jamono moo doxee noonu rek bien vrai que ne génne nañ seen loxo ci français yi waaye teewul ñu ngi ci seen culture ba léegi ñu. waaw ñoom ñu jàngul sax xam nañ ne Sénégal lu nekk ngi fi lu ne feeñ na fi. loolu comme bu yaatoo fi ñi nga xam ne waroon na naat ku ci nekk gis sa bopp mais nag politiciens yi ñuy jiite doxalin bi moo tax mu jafe ci ñun waaw ñu am sa frère nekk ministre wala nga nekk directeur en général ñooñu la seen doom yi di mun a am chance pour tukki bu dul loolu yow pour nga tukki problème lay nekk ndaw ñu bëgg tukki daal waaw ku ci am moyen mën a paas dem avion am sa mbokk mu la yóbbu mën ngaa dem am sa mbokk bu la héberger am say këyit mën ngaa dem boo ko amul lépp toogal fii gëm yàlla xam ne dëkk bi dana mos a changé dëkk bi dana changé bu neexee yàlla waaw bu dëkk bi changé liñ fi yaakaar lépp yàlla génn ko ci koom-koom waaw jamaa beeg or beeg xawma ak lan ak lan bari na bu ko génnee ba la awale ko ci fu ñu ko war a jaarale ci yoon kon Sénégal dana suqaliku
loolu moom dama koy wax moom. waaw vraiment loolu moom maa ngi ciy conseillé bépp sénégalais. bi nga xam ne yaa ngi bitim réew loo mu di liggéey rek indil sa dëkk. waaw loolu investiral sa dëkk. ngir ëllëg moo tax. mais yow instant ban dëkk moo la gën a neex si Europe wala Amérique àdduna bi ban dëkk moo la gën a neex boo doon tukki yow tey boo bëggoon dem. waaw man dëkk bu ma gën a neex bu ma. waaw parce que bari na ay noir. te lu ma gën a neex seen président dem ba nekk nit ku ñuul loolu rek ndam la. loolu rek ndam la ci Afrique. te jafe-jafe yi fa kii doon am yëpp reste yi fa doon am yëpp amatu fa. dëgg la léegi boo xoolee sax mu ne noir yi sax ñoo dominé léegi tubaab yi. affaire racisme léegi mu ngi fay wàññeeku ak nit ñu ñuul yi li ñu doon def yooyu yëpp wàññeeku na. américains yi moom amuñu benn problème wax dëgg yàlla. waaw mais nag seen visa jafe na. waaw li fi ne alal ji fi ne ñëpp wax nañ ne Sénégal li fi ne néewul si amul sax France gi nga xam ne fa lay dem Italie li koom-koom bi am Sénégal amul foofu donc bu ñu yàlla dimbalee ba exploité ko ba ñëpp ci gis seen bopp waaw kon chômeurs yi sax dañ leen di fay les chômeurs seront payés bu soxla ko les chômeurs seront payés comme en France. waaw ñu ko yombalal trop. waaw lan moo tax xale yi léegi bu ñu waree tukki maam visa yi jafe lool. déposé fu ne te doo ambassade yi bala ñu lay jox benn kii rek problème la. waaw mooy lu ma la wax rek léegi lu waral loolu. ci njiit yi la rek. parce que tey njiit yi tey sa doom ku ci bëgg a tukki. wala sa xarit bu ci bëgg a tukki doo am benn problème. mais bu dee jàmbur di nga daj lu nekk pour nga tukki problème lay doon.